maaleykum salaam soxna Ndumbe na nga def. maa ngi fii pour la naka njaay mi. ça va sant yàlla bu baax kay am sa borom kër sulu borom bopp réew bi di mel ni gaz bu ndaw. ay pour bàyyi sama ndelu jëkkër ji. dangaa gis sulu ko di boogos. ndel bi feeling la. koo di feeling. yow sa jëkkër ndelam bu ngandi boobu bi mel ni ceebu taatu neen bool bu ñiit ba pare mu am diwlin. pour loo xam nga la doy na nag yow dangaa ëppal nag say raxas di fëkk bool. jaama ceeb xa diwlin damay dem sama yoon. addu kaalis yo indil kaalis bi gaaw ma jaay. damaa juum su ma njaay nee na nga jox ma après dina fi ñëw. kan sa ban ndijaay suluk njaay. kanaa dangaa dox wala jënd dalaa tongal man ma lebal suluk. yow si ndijaay xanaa balaa moo lebaan mu fay mu kaalis bi mu yoreel bu mu koolee kar mi est-ce que rombul 50 000. pour la jàpp si yow tamit dañoo ndóol ci màggal lañ jóge. sama yoon nekk ko si laa la wax su may marchandise kenn lebalum nga damay joxe kaalis jënd pour jaayaat am si dara. demal nga indi kaalis wala du ma la jox. waaye yow pour la kon caaxaanoo nii. caagaan woni holɗum paada kalis paada ceeb ak diwlin paada kirmasi paada ceeb jën on ñamata hannde alaaji suudu de tawi ɗo lekka ceeb jën bu konko bu am dakar mbama am ci sauce kani hannde o ñamata ɗum de yaa ngi dem wagal sa jëkkër naa fa ñëw jël suñu kalis kool ko ndumbe ni nga koy gisee nii ak mën togg ceeb bi day saf kooñ bi sax day meek bu jëlee jën bi suuf si sompaat mu roof sompaat bii nii mu def si bëgg tuuti ak suul ak mën togg